ginnaaw ba yaayu Fatoumata déggee lu baaba wax Fatoumata daf ko jël yóbbu ko ci néeg bi pour wax ak moom ne ko Fatoumata léegi yow yaa ngi may commencé fen Fatoumata xàmmeetuma la Fatoumata ni nga mel léegi xàmmeetuma la ni nga mel léegi baaxul bon na changer sa jikko bi nekk foofu ci néeg bi di ko xas Fatoumata naan ko non mère man dama fa dem nekkuma woon dama fa woon pour tasante ak moom mais dama fa demoon rek pour nekk fa man kese mais far yàlla def man moom ñu tase fa mais lu baaba di wax dara amu si mu ne da ngay fenloo baaba xaaral ma dem woo baaba mais après Fatoumata daf ko ne non jaru ko mooy loolu mais tamit baaba daf ko waroon woo ci ruk wax ko balaa mère bi di dégg xam nga mariage Jibi ak ki nga xamante ne moo di Fatoumata mainteniroon nañ ko mais ki nga xamante ne moo di Hawa buñ toogee si boolu reer bi fa la nekk di jéem a conseiller ki nga xamante ne moo di yaayu Fatoumata naan ko konte jàpp nañ daru mariage bi jamono ji da nga war a dem wax ko waa dëkk bi yëpp xam nga nekk foofu di seetaan la ba ci kan ne ko paa bi yuuxu ko ne ko xanaa doo leen dégg sama wax man sama wax benn lay doon xew amu fi lenn rek la ñuy def maanaam takk jàkk kese après mu jeex paa bi nee na du am xew takk jàkk kese Fatoumata nag toog ba ci kanam commencé wax ak papam naan ko papa man gis naa situation kër gi yëpp nu mu mel mais dama bëggoon rek nga bàyyi ma dem jàngi rek paa bi ne ko yow lan la da nga maa bëgg yàpp man wax naa la fii kenn du fi jàngi woo école moom pare nga si xanaa nga dem ci sa jëkkër Jibi moom mu bàyyi la nga yeggal sa jàng waaye man tàng yaa ngi si man fii doo dem jàngi loolu la paa bi teg mais na ko bàyyi ma dem jàngi parce que avenir am la tamit wala boo Jeynaba nag mu ngi ci préparation mariage u Fatoumata bi mu ngi dem ci benn bijouterie pour jënd foofu ay jaaro ak affaire yooyu noonu mais dafa tombeeg wuuri tamit jënd laale ko benn jaaro yi nga xamante ne dafa rafet mooy comme jaaro bague de fiançailles yooyu rek mais du pour fiançailles def ko oh my goodness yéen a ngi fàttale ko mooy wuuri kër bu mu demoon ba fekk fa fiancé bi fiancé boobu moo ñëw ci biir ci bijouterie bi taxaw foofu di laaj borom bijouterie di ko enquête ne la moom ay couple lañ léegi après nag loolu par la suite day mujjee dem kër ñoom wëri pour wax ko yaayu wëri xam nga mooy loolu quoi jaxase après nag bu mu demee ñibi yaayu wëri dal ci kaw wëri naan ko yow da nga am gel bu bees mu ne ko waaw léegi mu ne ko yow kooku dafa bëgg lekk xaalis kooku moom xam naa ne bëggu la nekk foofu di ko wax mu ne ko yaay kii nii toppewu ma dara toppewu ma sama alal toppewu ma dara daf maa bëgg rek te yàlla tax te Jeynaba daf kaa bëgg rek te yàlla tax wala boog mais gars yi dañ ko bëgg forcer quoi parce que mère moo ngi ko insister benn affaire naan ko sa papa yaa gën a xam ne du moom waxam benn lay doon moom kenn du si teg bu waxee rek dañ koy def Omar nag ñëw na fekk jam toog ci suufu garab bi muy wax ak moom di ko baalu àq ci lu jotoon xew keroog seen kër xam nga ñoom ñaar dañoo xuloo woon benn instant mais ñoo dem ba ci kanam nag après ñuy waxtaan jam ne man comprendre naa sa Fatoumata après dama koy baalu àq man daal leen rek laa bëggoon mooy mariage bi mu annulé ko mais daa mel ni comprendreul dara ci la ko Omar newee Omar nee na ko man dégg naa xarit Jibi di wax mariage Jibi et Fatoumata dans 2 jours maanaam fii ak ñaari fan ñoom ñaar dañuy mariage rek jam tiit nag jam affaire boobu doon na lu ko tiital mariage Jibi ak Fatoumata bi kon annulé wul jam nag dem na toog ci côté yaayam di wax ak moom xam nga di ko expliquer situation mook Fatoumata parce que mu ngi naan yaay ji mu ngi koy naan temps yi daa am loo may nëbbu quoi moom mu ne ko noonu yaay nëbbu ma la dara c'est que Fatoumata la ñu war a takk mooy loolu nag doon lu ko métti ba pare mu ko expliquer naan waa dëkk yëpp dañuy naan ki fiancé Fatoumata moo ko gën daal moom mais yaay ji ne ko man xamewu ma la nii looy nangoo nit ngay naan nit ki moo la gën loolu waroo koo nangu képp ku la ko wax dala koy wax nii rek mais man yow laa gëm mooy loolu noonu nekk foofu di waxtaan ak moom ci affaire yooyu diggante yaay ak doom quoi yaa am gën a xam xawaa nag xaw ma kan lay waxal téléphone mais mu ngi wax de dëgg la Fatoumata kii jam ak Jibi ñëw nañ kër ñoom Fatoumata nekk foofu di xeex mais yéen wax leen ma rek foo leen gisee ko génnee foofu paaka wax leen ma ko xawaa mu ngi wax di yokk ci xar mi karaw xaw ma kan lay waxal nag naan ko fii lañ doon jiñ sama doom ay affaire de tuux te loolu yëpp du dëgg démb nag fi leen Fatoumata fiancé mi nekk fii di xeex ak faram nekk foofu di kaakaa yooyu noonu mais li mu si gën a jaaxal moom nee na ay paaka ak ay jaaseek ay waay xawaa wàññil xawaa bàyyil kaa xawaa déggal sama message bi bàyyil kaa fekkee ma si boole maanaam mère bi nii dafa ñëw fii ci kër gi pour waajal mariage bi maanaam mariage bi ak ñaari fan moo ci des mère bi nag dafa ñëw affaire bi jaaxal ko nee na gisul kenn si kër gi maanaam mariage bi lu mu am loolu daf ko jaaxal quoi mais dañoo dem ba benn instant mère bi ne ko kan moo la yëgal mariage ñun defuñu mariage mu ne ma wax xawaa woo ma ne ma mariage day am naa ñëw mais xawaa lu si yoonam nañu wante dëgg xawaa lan lay woote waatee mariage am du mariage am mariage u yaayu Fatoumata la moo war a woote paa bi nee na deful mariage mais xawaa day jéem a jaxase maire bi ak nit ñi maire bu mu commencé kaas nag saa ne ko yow moom xanaa da nga may siis kër maire ne ko siisuma la fii mariage amu fi bu yeboo nga génn ci biti dem sa yoon mooy loolu après maire bi dem yoonam nag ginnaaw loolu nag yaayu Fatoumata dem na fekk xawaa ci waañ bu mu ko fa fekkee ñoom ñaar nag ñu ngi xuloo ku nekk di waxante sa morom lu bon ki nga xamante ne moo di xawaa nee na koor ka yow démb rek
fii ngeen nekkoon di jiñ sama doom tux tey sa doom def na lu la weng ci kanam nit ñëpp loo def rek loolu la yàlla di fay nekk foofu di wax ba pare koor ne ko sa affaire mariage bi sa yoon nekk si waroo ko woon yëgle mu ne ko man maa tey yëgle mariage bi rek koor commencé ko attaqué nag gi nga boo ma moytul léegi mu ñuus la fu ñu demee bay xeex rek yàlla dogal Jeynaba ñëw dugg seen diggante séparé leen na leen nañ yem mooy loolu Jeynaba nag toog nag yaayu Fatoumata ba mu paree régler seen coow après mu toog moom di waxtaan nag bu ñu toogee di waxtaan après mère doom léegi dafa maa jaaxal ndax sama doom léegi changé na affaire boobu nag doon na lu métti yaayu Fatoumata après nag ba ci kanam ki nga xam ne depuis bu xale bu góor boobu noonu duggee ci moom ba léegi ki nga xamante ne moo di Fatoumata dafa changé maanaam jam depuis bu mu duggee ci Fatoumata ba léegi Fatoumata dafa commencé changé loolu moo tax nag mère bi jël décision am ne day dem kër ñoom jam loolu la ko Jeynaba digal saa nee na ko loolu noonu ngay def waaw loolu lu baax la demal kër ñoom jam nga wax ak moom pour mu bàyyi sa doom loolu moo taxit yaayu Fatoumata dem na dëkk ñoom jam pour seeti ki nga xamante ne moo di jam ndax xam nga jam ak Fatoumata ñoom ñaar seen dëkk yi dafa xaw a sorante dex ba rek lañ tàmmoon tase léegi nag ki nga xamante ne moo di yaayu Fatoumata dem na seeti ki nga xamante ne moo di kër ñoom jam bu mu fa demee nag dafa fëgg tombe gi yaayu jam laajte papa yu jam mu ne ko nekk fi mu laajte jam mu ne ko nekk fi mu ne ko jam nekk fi nag waaye man maa yaayam maa ngi nii mais après koor ko dafa ne dama bëgg sa doom bàyyi sama doom rek mère bi ne ko affaire bi jaaxal ko nag mu ne ko bismillah maanaam bismillah yéen ñëpp war nga xam lu mu signifié mooy kaay yegsil bu mu yegsee ci biir nag fa lañ tëjee bunt bi bañ tëjee bunt bi fa la épisode bi jeexee maanaam épisode prochain waxtaan bi dina neex diggante yaayu jam ak ki nga xamante ne moo di yaayu Fatoumata ndax man damaa gis ne yaayu jam moom amul benn problème ñoom ñaar mën nañ toog waxtaan koor ko tamit amul problème bu ñu waxtaanee rek dinañ déggoo problème bi daal xawaa la xawaa ak gogo man ñaar ñooy sama problème ci série bi ak xamadi